jox mi daay ma njool ma tanaa ko foofa geesu gis ma tisbaari jeewal te yow ma sabti la Sénégal am ndam lu rëy fa bayti tisbaari jeewal nii ku rëy ak seq ngir di ko màggal loo jëmbat mu seqi sa jëf du naax saay loo nisar mu sotti boo taatanee bur yàlla dal cey dotti tisbaari jeewal lim defar ci diine kenn mënu koo xam xabla yow ma diine tisbaari jeewal la tëgg góor wokku leen ila yaxaadallahu mbar yi déglu leen tisbaari jeewal te ku xam mbootam ma doone Sëriñ Tuuba di raas moroomam tisbaari jeewal Bamba naan njool Makka yaa tax xirbe set fa kaabak Makka tisbaari jeewal ja waral xewar ga fàtte bayak xewar di xelli war ga tisbaari jeewal ja waral bayit wa waaju ko weddi alku tabbi giil wa tisbaari jeewal ja waral Ndakaaru ak gore Bamba sotti fay askaaru tisbaari jeewal ja waral Ndakaaru ak gore Bamba sotti fay askaaru tisbaari jeewal ja waral maam Cheikh Rafal ànd ak Sëriñ Adama Jey tadbiro tisbaari jeewal ja waral Tuuba suuf sa kun fa suul nga am xufraana baatin ba yàlla suul fa suufas Tuuba moo tax sëriñ ba góor ko teeñu yen ba billahi lam yaati wa laysa yaati mislam na abdallahi fil ayaati ijal salamatan taduumu ya salaam liya wali iyala fi daari salaam billahi bu ñu ne woon ko kaala wooti dem maa yomba góor ñeppay musóoru waddu raamal Bamba billahi bu ñu ne woon ko kaala wooti dem Kongo góor ñeppay mariñeeru tey xeeñ gongo keroog ba Seex Bamba rañaane Mbàkke baari jëm si jeewal muxadimaatu xidma mel na ay wal inni ya jam waxoon keroog Badar ja ara Iblis dellu waxaat jeewal ja Bamba nga war fas wa di way njool Makka muxadimaatu xidma bal yay tàkk bam ne jalañ jeewal ba seen soldaar sa ba dal di gis ahlul Badar dar gor sa fekkoon na mu doyloo yàlla ak yonen ba ba muy rañaane baari jëm ca yen ba tisbaari jeewal ja dajeeg solom nga njool Makka jox Bamba keroog quartier nga Cheikh Bamba nee na daf daa gis Mustafa lu mel ne weer dox seen diggante ak Tafa waaye keroog jeewal ja yow ma sabti hayu safar lañ roofaloo ka nabti loola waral ahlul Badar wayam nga jàpp ni Cheikh Bamba ne mang caranga munaa rafiixi te kitaabullahi man duma jaaxle maa ngi isbullahi man duma doon buur ya ngeen di rendi duma sëriñ sa ngeen naxoon bañ mandi tubaab ba xas sëriñ ba xas delloo ko seen xasa booy fa kong bañ tuubal ko kenn du la sóorooti France perdal na bii bëre kenn du wax ne match nul na kenn du la sóorooti France perdal na bii bëre kenn du wax ne match nul na ku weddi lii nag nga laaj ko géeju Kongo ak labbe yaak tubaab yaram ne gongo auzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ayassamillahu inda jeewali iblisa isnadaytu biya wali ayassamillahu inda jeewali iblisa isnadaytu biya wali nafali qarillahu qablu findari bi ahli badrin al-usudi kadari nafali qarillahu fi Ndakaaru kulla asli jarul makar علمني رحمن في سفينة بأنني قديم المدينة براني الله
لدى كناكر من كل جانب إلى المناكر أصحبني الله في قرنبسا قبل مبارس وأني خلبسا دهاني الرحيم عند الدوم له بما أخناني التسوم يسر للمنى لدى لمبرولي من خاد لي ما خاب كل ولي لي خاد أهل بدر الأسود من ساس الواس ولا سود يقود لي حيث أكون الله تفسير لا إله إلا الله ساق لخير الله فيما ينبع مسا قلبي ولا جنب لله قد وصلت عند الجلوى وسعنني ما يجر بلوى كتابتي قبل لدى البور كفت حياتي إلى المدهور علمني عليم عند ساخرات ما يساوى الكفان الكافرات لم ينهني عند البخور المغرقات داع لخمر أو دواء الفاسقات يسر للجميع عند ملكات ما سانني عن جالب لمسركات هبات من لكان عند الواسع قاد لك الكليل لا وساتات مد للأنوار عند الظلمات وسالمين من كفاني صدمات سادتي إن الإله لي سهرت عند السبع الملاهي لم ينوني عند السبع القمور سوارد باقي الأمور سهرني الله لدى أهل الكتاب من سخاوة ومن كل إتاب أكرمني عند السبع الإدراك من قادني إليه بالإدراك ناجيته بيا نصير يا ولي كفيتني بسني يا ولي سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. barke borom Tuubaa Seex Mamadu Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te wér.